الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلق أجمعين، سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين الطيبين. mbokk yi ñuy teewlu ci chaîne YouTube bi di Leral Plus TV, maa ngi leen di nuyu ci assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di rafetlu topp gi ngay ñuy topp ci Leral Plus TV et ci Siraj TV. tey nag suñu waxtaan day jëm ci yi nga xam ne dañ koo daganal ci koor. boo ko defee maanaam boo waree may nañ la nga def ko. yooyu mooy yiñ daganal. bi ci njëkk mooy soccoo nag bant boo xam ne du bant bu tooy moo ca gën, ndax bu dee bant bu tooy ñaare mën na am cafka, te cafka boobu bu jàllee sa koor day yàqu, day waral nga fay bés. moo tax bu wow ba moom lañ taamu ci ki woor. bu ñaareel ba ci yi nga xam ne may nañ ko ci ki woor mu def ko mooy gàllaxndiku. bu mar bi méttee ba métti gémmiñam daal di wow, am na droit mu gàllaxndiku ngir gémmiñ gi tooyaat. ñetteel ba ci yi nga xam ne maye nañ ko mooy ki nga xam ne seq na soxnaam ci guddi weeru koor, mu xëy nag sangoogul, fajar jot. kooku teewul janaaba googu yàqul kooram. mën naa sangu saa su nekk, wala sax xëy ñàkk ndox moo tax mu yéex sang wala yu mel noonu. su boobaa tamit teewul koor ga dana baax. bi ci topp mooy ki nga xam ne dafa feebar te ragal na ne feebar bi bakkanam mën na cee des, wala bu dogulit feebar bi mën naa gën a yokk, wala feebar bi continuer. kooku may nañ ko mu dog. waaw, feebar boo xam ne nag ragal nga sa bakkan des ci, wala dem nga ba docteur ne la mënatoo woor, feebar boobu la. waaye duñ ne yàlla daf ne rek feebar bi nga xam ne bépp xeetu feebar dagan nañu dog ci, déedéet. mari dan la wax, waaye feebar bi dañ koy firi, mooy feebar boo xam ne dem nga ba mënatoo woor, su boobaa mën ngaa dog. hakaza niki noonu ki nga xam ne day nàmpal te ragal na ne bu wooree doom ji du am lu mu nàmp. niki noonu tamit ki nga xam ne dafa ëmb te ragal na li nekk ci biiram, bu lekkul li nekk ci biiram mën na loru, su boobaa kooku dana dog. waaye ku njëkk ki mooy ki nga xam ne day nàmpal, moom bu dogee day lele. lele nag xëy na danañ ko leeral ci kanam, waaye mooy bés boo dog bu nekk nga saraxe mudd nag mooy loo xam ne buñ ko xaymaa mooy sa ñaari loxo yi boo ko defee ba mu fees ci ceeb wala ci dugub wala ci dara, te ñaari loxo yooyu du ñaari loxo yu tuuti, du ñaari loxo yu ëpp, dafa yem, dafa diggu doomu. te borom ba mu koy def it ŋàyyiwu ko, waaye lemu ko tamit ba mu ëpp. loolu la ñuy wax mudd. kon kooku lu mat a bàyyi xel la, mat na bàyyi xel. hakaza kooku mooy lele. kon ki ëmb bés bu mu dag bu nekk noonu, ki nàmpal bés bu mu dag bu nekk loolu lay def. bu dee ci ki ëmb nag warul ci moom, donte am na ñoo xam ne nee nañ sopp nañ ko. bokk na ci yi nga xam ne maye nañ ko mooy ki nga xam ne mag la, dafa dem ba màgget mënatu la woor. kooku sopp nañ ci moom mu lele gi nekkul lu war, waaye sopp nañ mu lele waxoon nañ la mooy lan léegi. amatul kàttan ngir woor. niki noonu tamit ki nga xam ne mar na mar woo xam ne dem na ba mënatu la woor, wóor na ko ne moom mar wii moom bu continuer ak moom dana dee balaa dog di jot, mënatu la continuer ak moom, kooku may nañ ko mu dog. waaye dégg nga danañ ci indi ak leeral ci kanam incha allah ci moom ak ki nga xam ne dem na ba àttanatul woor, danañ ci indi leeral incha allah. kooku mar wi li ko waral mooy feebar, wala moom noonu la bindoo, àttanul mar. bi ci topp mooy dog ci tukki. ki nga xam ne day tukki bu sori,
boo xam ne mën na 48 kilomètres wala mu ëpp ko, aller bi rek mën na loolu, retour bi tamit mën na loolu, kooku mën naa dog dafa muy tukki dafa am lu ëpp ñetti fan ak charte yañ cay teg yëpp. am na yeneen charte ba léegi mooy ñeent yi mu ngoog, mooy na tukki ba nekk tukkee bu wàññi julli. tukkee bu wàññi julli nag mooy li ma la commencé woon junj léegi, na nekk benn demin, na mat 48 kilomètres ci aller bi kese. doone bu ma boolee aller bi retour bi dana mat loolu kon naa wàññi, déedéet, aller bi kese na mat loolu, retour bi kese na mat loolu. ba ca topp mooy fa ngay tukki bu fa am jabar, boo fa amee jabar moom day mel ni fa nga dëkk, kon doo fa wàññi. ba ca topp mooy doo fa am lu ëpp ñetti fan. bu fekkee nag da nga yéene woon am fa lu ëpp ñetti fan, li nga doon lijjanti yaakaaroon na ne du génn ñetti fan, waaye far mu ëpp ko, su boobaa tamit mën nga di wàññi julli ak ñàkk a woor baa ngay ñibbi si. julli yi ngay wàññi nag timis bokk ci, julli suba bokk ci, yeneen julli ñeenti rakka yi ngay def lan 2 rakka. kooku tamit su boobaa bu fekkee charte yi daje na te du tukki mooy yàlla tamit ak charte yañ ci charte yëpp ci fiq ba, su boobaa kii mën na ñàkk a woor tamit. bi ci topp mooy wax naa ko léegi, mooy na nekk tukki boo xam ne bu nekk tukki buñ tere, tukki mooy yàlla. ki nga xam ne day tukki ngir seetaani làmb wala tukki ngir seetaani football, tukki yooyu sharia gërëmu ko, kooku kenn du ci wàññi julli, kenn du ci tamit ñàkk a woor wala yeneen tukki yu ni mel. bi ci topp mooy tukki mën na nekk lu jiitu fajar di xar, waaw lu jiitu fajar di xar, waaye bu fekkee dem ba jant bi fenk ngay soog a tukki, kooku nga ñàkk a woor moo gën, doo woor. bi ci topp mooy nga fanaanoo ko ba nga ne suba laay tukki kat, nga ne comme koor la te fa may tukki nangam dafa tàng ak yooyu, du ma woor. charte yi bu dajee incha allah mën ngaa ñàkk a woor. léegi nag ci ki nga xam ne dafa munta woor, dafa lott ci woor, ak ki nga xam ne maru àttanul mar, ci kooku la ñuy def ab yeete tuuti. ñooñu maanaam fa leen koor di wàccee lañ bëgg a wax ab leeral, mooy sopp nañ ci ñoom ñaar ñu jotu maanaam mooy mudd boobu ñuy joxe bés bu nekk, waxoon nañ ko sànq hakaza. léegi nag bu fekkee ñoom at mi yëpp ñoom moom koor mënatuñ ko, su boobaa foofu moo amul tafsil, ñoom moom su boobaa lele rek la ñuy def, amul luñ fay leeral. waaye bu fekkee nag dafa am ci période ci at mi, période boo xam ne bu fa koor gi tombee, ñoom période boo xam ne toujours ñoom daa iman bu fa at mi tollee duñ mën a lan woor, duñ mën a maanaam dañuy lottu daal, duñ àttan xiif, donte tax du koor mais duñ àttan xiif, duñ àttan ki nga xam ne tamit mar la du àttan mar, moom daa iman at mi bu tolloo foofu rek noonu lay mel. léegi nag far at mi toll foofu mu tombeek weeru koor nag far su boobaa koor googu du ko wàcc. su fekkee dafa tombeek koor fekk saa su nekk daana am période ci at mi, période boo xam ne moom du àttan mar, kee tamit période boo xam ne moom du àttan xiif ak mar, su boobaa mu tombeek koor gi du leen wàcc hakaza. su boobaa koor googu dañ koy fay, su boobaa war na leen ñu fay weeru koor bi bu fekkee période boobu passé na. waxoon naa la bu fekkee ñoom bu fekkee tout le temps noonu la ñuy mel moom, su boobaa koor gi da leen di wàcc hakaza. buñ ko fayul nag su boobaa dañuy am bàkkaar mu fekkee ba par période la leen di dal. bu fekkee par période la leen di dal nag ba pare ñu bañ a fay koor gi, dañuy fay bés bi kafaara. ki nga xam ne aussi dafa yor feebar, ñi yor ulcère te docteur moo ko attesté daan ne seen ulcère moo tax mënuñoo woor, ñooñ la ñuy wax. waaye bu fekkee yaa ko attesté sa bopp, kooku waxuñu ko, waaw ba nga xam ne ñemewuñu xiif, ñooñ tamit dañuy lele hakaza. léegi nag ñu
war a tuxu nag ci yi nga xam ne moo yàq koor xam naa incha allah moo war a nekk suñu waxtaanu suba bu neexee yàlla. di gërëm ñëpp di sant ñëpp ci topp gi wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullah